te nit ki bu nee dafay wut ngërëmal yàlla te yàlla xamal ko ne li gën ci lépp lu ñuy wax mooy woon nit ñi ci yàlla loolu daf koy def liggéeyam bu la leeree ne topp yàllaa gën jaamu yàllaa gën jël sa borom jiite ko ci lépp lu mën a doon moo gën fuuf te moo jaadu it ndax amul kenn ku am darajay bind la amul kenn ku am darajay wërsëgal la ku dul sa borom yàlla fi mu féete jaam bi kenn du ko ñaareel loolu nag bu ko jaam xamee boromam lay jiital ci léppam gannaaw bu taalibe Cheikh Moussa xamee lii nag dundam lépp lay jëbal borom di ko waxtaanee gu bari gi ñuy waxtaanee yàlla nag muy ñëw ci seen discours lu baree bari tey waxtaan yi fi ñu koy tàmbalee ba fi muy yem leer na ma man ne kàddu bi ci ëpp lu may wax baatu yàlla lay doon su ko defee nag loolu ku jotaayoo ak yow ba dem keneen jotaayoo ak yow ba dem day dem ba seetlu ne kii daal foo ko fekk yàlla subaa ngoon guddeeg bëccëg te lii ndigalu suñu borom la faskurullaaha qiyaaman wa qu'uudan wala junuuban yàlla moo ne bu ngeen toogee waxtaanee leen ma bu ngeen toogee tudd leen ma bu ngeen taxawee tudd leen ma bu ngeen tëddee tudd leen ma te daanaka ñetti jotaay la nit mën a am benn nga toog wala nga tëdd wala nga taxaw te yii yëpp suñu borom nee na tudd ko ci fàttali ko ci kon ndigalu yàlla lañ jëfee waxtaanee ko ci barab yu baree ba ci Xelkom sax ci atum 1991 ci la baatu yàlla njëkk a génn foo leen fekk Xelkom yàlla ci lañ dem na yàlla yi waaye du wut ne sax mbooloo mi ñoo ko tuddee seen bopp wala kilifa gi moo ko tuddee mbooloo mi parce que loolu jaaxaloon na lu bëri quand même parce que ñu bëri xam nañu xëy na si yoonu murid ngeen nekk ba pare ngeen dippee seen bopp les yàlla donc loolu waaw loolu ngeen ci indi ay leeral bu moom laa wax léegi ne du wut ne mbooloo mi ko tuddee boppam waaye nit di nga ànd ak moom nga gis ne kii kat jekku na nàngam nga dem ba askanale ko loolu diw de teg xel la dem ba bu génne sa nga ne teg xel a ngóob la ko def mooy dafa jëfee loolu di ko ba nga askanale ko ba ci jëf yu bare ba nit day am lu mu baaxoo rek ñu daal koy askanalee loolu Cheikh Moussa dafa wóor nit ñi ci yàlla te ab sëriñ loolu ko war sëriñ du wut ne moo la bind sëriñ du wut ne moo la moom sëriñ jaam la ni yow ngeen bokk borom léegi nag bu ma xam ci yàlla loo xamul àgg ci yàlla foo àggul gis ci yàlla loo gisul waaye warta yem ci moom da ko war a def ci yow ba nga yëg ko parce que da nga koo topp ngir loola dafa mel ni journalisme rek dafa am ñoo xam ne ñoo ci am xam-xam boo ko soxlaa ñoom ngay taataani mais bu dee yow boo leen taataani yee ñoom ñooy xam journalisme ak seen njabootu bopp kese fa la war a yem yéen taalibe lu ngeen fay wut Cheikh Moussa daan na ko wax kon Cheikh Moussa Cheikhu Serigne Touba la waajuram wu góor mooy seexab sëñ Tuubaa waaye fekkee na jamono waaw moo tax nga jotaayoon nañ wax na ko waaw sëñ Mor Xoreja mi mu tudd sànq mooy waajur wu góoru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru sëñ Moussa Ka bind na téere buñ tudd Madabul Xaajaat fi nazmi ahli cheikh wa zawjaat di ci limaale turu seexi sëñ Tuubaa yi boo demee ci seex yi sant Cissé bi mu naan déglul ma wax la seex yi sant Cissé ñoom duñu àbb kenn te duñ ko Cissé di nga dégg mu ne Mamar Xoreja moomu mooy waajur wu góoru Cheikh Moussa Cissé Ndiamé Daaru kon waajuram seexab sëñ Tuubaa la mu jaayanteeg waajuram jébbalu ci moom sëriñoo ko waajuram gërëm ko ba xeeb boppam ci lim ko yéene ndax lim jaayanteeg moom en tant que taalib en tant que doom moo tax damay faral di wax ne sëñ Fallou li mu def ci waajuram sëriñ Touba Cheikh Moussa loolu la ko yàlla defal tawfeex mu def ko ci waajuram sëñ Mor Xoreja bi mu ko wóoloo ci la ko doxale nag digganteem ak sëñ Touba ba wax nañ ne am na lettre bu mos a bind sëñ Touba Cheikh Moussa def yitte ba jébbal ko sëñ Touba te lim ci bindoon moom sëñ Mor Xoreja mooy sama doom la gërëm naa ko xeeb naa ci sama bopp defal ma ci sëñ Tuubaa tontu ko ne ko dinaa la ci defal ba defal la ci lu xewe sa njort moo tax daan na wax ne li ma yàlla yoor ci jottali xeyrul alamina ca Màkka mu teg ko ci loxo Xaadima Rasuul mii di jëwriñam Xaadima Rasuul yoor ma ko fii ci Daaru mooy yëkkati ko ca kaw ni ku bëgg ñëwal jël mu ne du ma ci taxawlu du ma ci dellu ginnaaw te kanam la jëm kum neex kanam la jëm kum naqari kanam la jëm parce que nit fu mu dégg njariñam wuti ko te njariñ weesuwul lijjanti sa diggante ak sa borom parce que mooy relation bi gën a sacré bu doomu aadama am nit bu amul yàlla maanaam boo dul jaam sa borom bind la munoo fee am xarit munoo fee am ndey munoo fee am baay munoo fee am patron munoo fee am locataire munoo fee am président da ngay nekk nit am borom yee soogay am te yee am yëpp yaa ngi koy jéem a rafetal ñu ngi rafetal suñu diggante ak suñuy waajur ñu ngi rafetal suñu diggante ak suñuy soxna ñu ngi rafetal